mil ilaahi may bëgga dooraat defaat fi tawasul di fi fentaat sa taalube ngi nii di la yalwaan sarax ba may man ak li ma lay ñaan wayaat fi góor gi tax ba ñu xam ma di ñaan ci barke góor gi mu teeñ ma sa taalube ngi nii di la yalwaan sarax ba may man ak li ma lay ñaan teñam bi kum ko teeñ lu waroon diis day mujj sax woyof ci sa aw loos sa taalube ngi nii di la yalwaan sarax ma may man ak li ma lay ñaan sëriñ bi maa ngi nii di la yalwaan bi doy nga ma sarax ma may man ak li ma lay ñaan ki nu gëm yow la bis baa ngi del si sëñ bi duyal ma bi doy nga ma sabaat itam sëriñ bi abal ma ki nu gëm yow la ba lii ma lay wayal ñëpp yëg ko bi doy nga ma ci seeni xol ba naan ma waxaat ko ki nu gëm yow la na neex ta am njëriñ ba ku déglu bi doy nga ma te dégg xam ni yaay ki ni tollu ki nu gëm yow la bu kenn xiif ci bis bi bu kenn mar bi doy nga ma bu kenn ñëw ba dem ni dama mer ki nu gëm yow la sa barke nit ñi it bu ñu dee ñëw sa barke nit ñi it bu ñu dee ñëw na yàlla aar ku nekk fa ngay aw ki nu gëm yow la bu kenn ci ñoom loru bu ñu dee ñëw bi doy nga ma bu kenn ci ñoom loru bu ñu dee dem bi doy nga ma bu kenn loru ba àgg fa ngay jëm ki nu gëm yow la sëriñ bi baasu ren bi duyal ma bi doy nga ma ba nit ñi xam ni yow la beral ma ki nu gëm yow la tegal ma cat ci bis bi te aar ma bi doy nga ma ba luy lore ka yàq ñu daw ma ki nu gëm yow la diggante yay ñagas defaral ma bi doy nga ma ba xol yi yëpp juboo tatagal ma ki nu gëm yow la sa ndongo laa ngi nii di toroxlu bi doy nga ma di sàkku barke ak di ca farlu ki nu gëm yow la yow yaa di tànn waay di ma waayoo ma yow yaa di tànn waay di ma waayoo ma ngir yàlla def ma doom di ma aayoo ki nu gëm yow la foo jëm nga yóbbu ma bu ma bàyyi bi doy nga ma géej gi kon dafay mujj kaay ki nu gëm yow la te mool bu sànni mbal la mu yaakaar bi doy nga ma mooy jàpp jën yóbbul ko ña koy xaar ki nu gëm yow la may mool bi yaa di géej li ma soxla bi doy nga ma yalwaan la laaj man sa alal la ki nu gëm yow la ko teg loxo dafay sakanu jël bi doy nga ma ko teg ci sab loxo dana néewal ki nu gëm yow la ko teg loxo dafay sakanu jal bi doy nga ma ko teg ci sab loxo dana néewal ki nu gëm yow la sëriñ bi yaa ma doy fu ma jaaxle bi doy nga ma ba wut si la nga daal di ma jàlle ki nu gëm yow la yaakaar du mës di tas ci sa waa kër bi doy nga ma te sag wilaaya moom dafa leen wër ki nu gëm yow la yaay maami Baabakar sama naar bi bi doy nga ma mu ay dafal mu Cheikh Sidi Yaxya
soxna Bintu Kunta ca Njaasaan maami Sëriñ Abdoulaye Kunta mu Cheikh Buna ma Kunta ca Njaasaan Sëriñ Ablaye mu yaay ki ne Jàllo defal ma ñaan sa barke maraayo Cheikh bu mu naw mi doon tawasul mooy waajal bisam di sàkku ci say may mami day jaw mam balle mooy sa yaay mam balle mintu ko jur mintu Cheikh al Bekaay kon le 6 le bis bi ñi ko doon xaar le 6 le bis bi ñi ko doon xaar bu julli aljuma nanga départ am di ma ca pom ci di ma ca jàlle Abdourahmane